mbokk yi delloo te ñu ngi leen di siwaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221. Papu Gomez dañ koy tàmbale liñ fësal ci kayitu xibaar yi mooy que moom kat dañ ko suspendre ñaari atum lëmb yam dina ko toog du mën a football. dañ koy tuumal nag wàllum dopage yi am ne voilà jëfandikoo na ko laata mondial di commencé ca Qatar. kon bu fekkee kat verdict boobee dañ koy dëggal ndax moom am na droit def appel mën na jël nag retraite comme niñ ko fësalee à l'âge de 35 ans. ndax Argentine dafay ñàkk raayam ginnaaw bañ tuumalee seen benn jour waaye règle yi ni fësal mooy que kat pour équipe ñàkk li ngeen mooy raayam rawatina mondial bi gàddu na ca Qatar faw ñaar ci ay jour ci seen sélection njuñ njaaj ci règle bu anti dopage heureusement pour ñoom kenn dong la ñuy tuumal. L'attaquant AS Monaco di Wissam Ben Yedder moom kat yoon da koy topp ginnaaw bi nga ko tuumalee wàllum viol. Karim Benzema nag am na lu ko metti lool avocat moom moo ko fësal ginnaaw gi kat bañ ko tuumalee dafa bokk ci wàllu frères musulmans yi ginnaaw gi ba mu indilee jàppaleem ci peuple palestinien ka nga xam ne moo yokku xar mi karaw nag muy érigé mbur bi nga xam ne kat daka fàttali cosaanam ndax origine algérienne yi kat indi na ko ci benn débat bi mu doon amal waaye moom meen mooy ballon d'or en titre bi kat dina yóbbu kat ñooñee fa ma xana doonee benn. ek jàpp leen Karim Benzema nag dafa xamb loolee nag moom mooy premier but contre son camp de sa carrière waaye moom jot naa dugal ci jogante boobu ndax clubam dafa mujj tembo 1 but partout. Kalidou Koulibaly ñu mujj daan 1 but à 0 il a été titularisé ñoom ña ngay wéyali seen yoon ñoom ñooy solide leader ek ci jogante boobee suba teel dinañ indi jàppale jëmale ko ci Neymar bi amee na gaañu dina toog 6 mois Karim kii nga xam ne sax moom mooy Kalidou Koulibaly ci benn vidéo aussi mi ngi indi jàppaleem ci les stars brésiliens bi kat ñoom kat ñu koy xaar bu baax voilà di ko ñaanal jàmm nag mu ñëwaat. ek ca Amérique du Sud la ñuy dellu xam ngeen ne Venezuela moom mooy le seul pays d'Amérique foofee voilà musul qualifié mondial actuellement nañ ci bon lancé 4 journées lañ jonteegul am nañ 7 points on verra. Guardiola kat war na ginnaaw yi li nga laan ci ballon d'or bi mu ne comme ni mu ko waxee nag du mës a changé. mooy que ballon d'or bi kat dañ ko war a diviser ñaar et que benn bi jox Lionel Messi beneen bi pour ñeneen joueurs yi xalaat nag waaw mënoon na gagné bu baax leen mooy ballon d'or bi ginnaaw ba mu amalee triplé mu dugal ay but yu bëri waaye nag moom bëgg na lool Erling Haaland gagné waaye nañ ko wax te nag Messi moom moo gagné coupe du monde bi. déclaration officielle bu Bayern de Munich ginnaaw gi. liñ fësal mooy que ñoom am nañ tuuti jàppante ak yéen mooy Mazraoui waaye ñoom kat weddi nañ loolee ñoom nag nee nañ jot nañ waxtaan ak marocain bi waaye moom kat mi ngi leen di wax ne voilà jàmm rek moo dox seen diggante amul benn guerre bi nga xam ne xiiroo ak mbaaro dox na seen diggante et que liñ fësal mooy que kat jour bi dina bokk ci effectif bu club bavarois bi kon génne ñu ko ci benn yoon et que moom nag dina ne en conseil li ko war a mooy dafa amee gaañu. benn nag noppi na jaay ki nga ne mooy Eric Maxim Choupo-Moting en janvier bu fekkee kat am nañ offre bu mucc ayib bu bawoo ci ay club ndax ñoom am na ñaari kenn maa ngay wane boppam de même que le jeune Mathys Tel bi am na ñoom ñu ngi ci yoonu sax naturalisé ko moom benn doomu français la lan mooy ëllëgu Bouna Sarr bi nga xam ne kii nga xam ne mooy Choupo-Moting ñi ngi ci yoonu jaay ko waaye moom kat ay mbiram kenn waxu ci dara xam ngeen ne moom c'est un excellent joueur tey bu amoon club di compétir voilà waxatuñ ko équipe nationale ki nga mooy Aliou Cissé da koy woolu waaye Aliou Cissé mi ko waxee mooy que mënul woolu benn jour bi du compétir kon moom it mooy Bouna Sarr nag moo war a dafay jéego uti club. Samuel Eto'o jot naa waxtaan na ki nga mooy Hugo Ekitike le joueur parisien bi kon président de la FECAFOOT bi nag. voilà nag désespéré benn yoon nag mu gis ko mu rejoindre les liens notables l'attaquant bi waaye Thierry Henry aussi mi ngi def ay jéego bu ko defee mu rejoindre wàllum espoir yi xam ngeen ne foofu mooy buntu pour yéeg ci équipe A bi. kii nga xam ne mooy Naby Djelit mi ngay sànni xeer voilà Rigobert Song mu ne nag bu fekkee nag Cameroun bëgg na am chance ci CAN Côte d'Ivoire voilà ñoom lenn dong lañu war a def de mooy ñu dàq kii nga xam ne mooy Rigobert Song bi nga xam wane fa lu mucc ayib. fédération marocaine de football ñoom nag dinañ tabax benn stade bu taaru lool kon boobee mooy doon ñaareelu stade bi gën a rëy ci monde bi et que nag dinañ ko tabax ci ville bi ñu naan Besliman et que dina am capacité de 113 000 spectateurs et que coût total bi dañ ko xayma ci 500 millions d'euros xam ngeen ne ñoom kat dañoo war a dalal li ngeen mooy mondial 2030 en compagnie de Portugal ak Espagne
kon ñoom kat seen football mi ngi jëm ca kanam ek photo bi ngeen gis nii kat mooy illustré stade bi entraîneur bu LS Lens benn mooy Frank Hayes jàpp leen moom kat d'accord ci sanction bi teg nañ ko ci Youssouf Attal bi am benn vidéo dong de la fësal di jàppale waa Palestine clubam teg ko ay daan waaye clubam boobee voilà ñoom dañoo mujj témboo ak club bu Arouna Sangate l'international sénégalais bi sax moo doon capitaine 0 but partout avre lay doxal pour rappel Nampalys Mendy nag jonte na ba match bi jeex. ñu desandi ca France Asensio dafa amee gaañu waaye nag incertain lañ fësal seen jon bi ñu war a amal ci Champions League bi sa mercredi contre AC Milan sauf surprise nag da dernière minute mën na bokk seen jon bi ñu war a amal sa samedi contre Strasbourg ci 9e journée bi José Mourinho mën a doon candidat pour remplacer kii mooy Carlo Ancelotti waaye Xabi Alonso ma nga ca de même que Zinedine Zidane ndax portugais bi liñ fësal mooy que du prolonger contrat bi dox ci moom ak waa AS Roma Jude Bellingham mi ngi def début de saison bu mucc avec les merengues ndax moom am na 10 buts ci 10 matchs yi nga xam ne amoon na ko loolee Cristiano Ronaldo nag moo ko amaloon ci ba muy am 24 ans à ce début avec les merengues 10 matchs 10 buts et 4 meilleurs ratios de buts ci saison nag ca Dortmund 14 bi la kon Bellingham mën na ko battre bu baax a baax. suñ géndee moom yi nga xam ne def nañ jaloore bu rëy ñu terminé 3e ca Malaisie waaye ka nga xam ne mooy seen coach di Souleymane Jules Fomba mu ne nag benn atum lëmbaa ngi ni ak ñaari weer yi nga xam ne voilà mosul jot wàllum salaire ek sax yëkkati ne kàddu prime de transport sax mosuñu ko jébbal kon loolu dafa bëgg ñëpp yëg ko mu ne nag mébétam mooy moom mu yor équipe nationale U20 bi ginnaaw gi kat Malick Daaf ba mu delluwaatee foofee ca Jaraaf waaye nag dina continuer liggéey bi moom mi nga xam ne jaar na ci yenn ci ay ASC yi waaye kon ñu souhaité ñu wax ko rek amul xaddi voilà na wéyee liggéey bi et que pourquoi pas ñu jox ko équipe nationale U20 bi nga xam ne Malick Daaf moo leen yoroon en conférence presse Ismaïla Diécko mu ne nag mbégte lay àndale teewal Sénégal et que nag mébétam li nga xam moo nekk ci kanamam mooy mu joŋante Coupe d'Afrique bi et que lenn dong la bëgg mooy mu remporter à nouveau ce trophée après la victoire ci atum 2022 Monaco Piston dañ koy teg muy doxal mu ne nag poste boobee lu ko neex lool la et que jàpp leen bu baax nag moom nag mi ngi masaw bu baax Enrique bi am dafa amee gaañu moom mel benn concurrent am ci poste boobee waaye c'est l'occasion en or pour l'international sénégalais bi mu gën a wone boppam. Gana Gueye en danger ndax postam boobee mën na ko ñàkk kon mais presse bi ñoom ñoo ko xëyee nag ginnaaw ba mu amee gaañu contre Bournemouth joŋante boobu da ko uute woon nag. ek nag ka nga xam ne nag moo ko remplacé ci milieu ba mu def match bu rëy mooy James Garner benn jeune milieu de terrain anglais la nag média ñi ngi def propagande di ko may li nga mooy promotion ginnaaw gi joonte boobee ñi ngi def ay article naan Gana Gueye kat ci wàllum défense voilà kenn demul mu des waaye nag ci wàllum tiki taka jàpp leen bu baax kat di James Garner la mu wane ci wàllum statistique mucc na ay lool comme avec son duo ki nga xam ne moom mooy Onana waaye xam ngeen ne coach benn mooy Deschamps moom toujours am na wóolute ci ki ngeen mooy ancien joueur bu Paris Saint-Germain bi nga xam ne depuis que ba mu fa signé kat voilà ci ndorteelu Premier League bi sa lay wax ci 8 journées jonte na ci 7 en tant que titulaire est-ce que seen joor bi war a amal contre Liverpool course bi dina jël risque di ko togloo ndax Gana Gueye ku xam ne kat ku miin Premier League da rawatina derby moom lañu war a amal contre Liverpool ñu koy déplacé derby Marseille waaye on verra bien lu seen Deschamps dañuy wane ci wàllum tactique am waaye lu ci mënta milieu terrain 34 ans bi nga xam ne jonte na 15 minutes en amical face à Cameroun statistique yi kat moom mooy wax pour moom foofee ci championnat Angleterre vraiment mënuñu ko reprocher dara ci wàllum défense kon ancien Lillois bi nga xam ne remporté na en moyenne 4,4 duels au sol par match alors que 0,6 fois dong lañ ko dribblé buñ soxandikoo ci SofaScore pour indi benn atout majeur la ci équipe bu Everton bi ñu ngi déplacé les Toffees waaye on verra bien lan la ñuy wone lan la course bi di teg foofee ci Anfield contre Liverpool.